seené and ak yeen ci jotaayu khassida ci yoonu mourid tv seen mbokk asnal khadim di ci and ak yeen di ci indi ay leral ci khassida gi nga xamanteni moy bax baxa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa ta'alahu ajma'in الحمد لله الوعد والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله سيد الدعاء والهدى عليه بدن الهدى الحمد لله الذي لم يتعس ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من سيد وكبره تكبيرا بارك في سيدنا صالح بك رضي الله عنه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبكي نجلن دي سيارة بباخ باخ باخ كي بيسوب التنبيين خمانتني موي بيسوب Sayyidina Muhammad Ali Sallallahu Alaihi Wasallam ñu indil leen ci genn xasside bo xamanteni mom lañuy tuddé bax baxa ci jotaayu xasside bi Seigne Bamba bindé xasside gi teggé ko ci ay xuruf di khul ma yahbabu bikum rabbi lawla du'aakum nek xasside go xamanteni bo déggé baat bi deug daf lay xawa jaax ndax day melni bax baxa gi rek day melni luy bax rek la waye fekk bobu Seigne bi ak ñaan rek la ci teunk mu melni khul ma yahbubu bikum rabbi lawla du'aakum la ci serigne touba teggé mu jullu ci deug lepp ñaan mu ni khalatu kulli walbatina mu ni khalatu kulli walbatina sama lepp li karimin ñel aji tedd ji wabakha ka nga xamni jajjina wabakha ga nga xamni jajjina tawbi'a ikrami jajj teral nit da djublu ci dara ngir djajj wa djajj teral na ci amadou bamba djublu motax muni wabakha ka ka xamni djajjina tawbih ikramin djajj teral wa khultu ma waxni bakhbakha mom muni wa khultu ma waxni bakhbakha moy iskay wala yemena kay bakhbakha iskay wala yemena muni laka ñel na xitabi sama xata bante muni sama xata bante ci wolof moy sama waxante lak xitabi ñel na xitabi sama xata bante muni ñel na ay waxantem sakiran mu doon kula aji sante muni waxam do ñu doon wax jo xamanteni wax ju mu sante la mom Cheikh Amadou Bamba muni lahu laka ñel na xata bante xitabi sama xata bante sakiran mu doon kula aji di sante mu arrikha mu doon xata bante go xamne guma tare xala la ci ay huruf ay ama sayni sokaraka dekk ci atum sante la manam atum samatar moy ayego moy atum sante Seigne Bamba neena ay ama sayni sokaraka dekk ci atum sante la mu arakha buñu tare xala la ci ay huruf muni ma awta anni farnga walisman arriya ngistal wal basakha akok pu kerew wala akum ndam Serigne Touba neena yalla suñu borom faral nako ngistal ak pokerew wala lu jëm ci walu ndam mo dama ni ya khahiral yawmi aju noté yawmi aju noté yarudu man dak te bepp dakantal bo xamanteni tabassaha reey reeruna mo dama ni yarudu man nga tagat ka nga xamni tabassaha reey reeruna Serigne Bamba ni amat tani fangama yow sama borom hatta da'altul barsaqa baba mo dug barsaq ah ginnaw fat nga baba mo dug barsaq nak neena fa la yeub kon mayma da defal ma am ko disoy wali son lepp lu ñaaw barsaqa kiray lepp lu ñaaw rek defal ma sama digeunte ak mom ay kiray muni ya man yow ki nga xamni yulene yaay noyal yow sama borom yow nga xamni yaay noyal kullu tawdin bepp doj sama xaar ko kawena mu ñi dakkan babam moko rumbux li yaqhar kon notal ma kula jani bepp def katu njombe basma gu reey reeyuna anni yakuffa fegalal ma walis man kula baakhin bepp aji bew jafaha gu fetteeruna bi sayf man ti jasi ka nga xamni man lam yu tex ka muni bi sayf man ti jasi ka nga xamni man lam yu tex ka képp koo xamante ni topp na ci sëy topp ci ndigalam man lam yutika képp ko topp ci ndigalu sallallahu alayhi wa sallam
neena afaxa mu door ko jaasi ci nampatalam neena nang ko defal kep ko xamanteni topul digelu sallallahu alaihi wasallam rek mu door ko ci nampatalam kon dañuy yam ak ñeen fofu rek ba yeneen jëmmé jamono ben altine inshallah rabbi ñu and ak ñeen ci bax baxa ñi ngi toll ak yeen ci buntu bi sayfi mamallam jottex ka afaxa inshallah altine biir ñew dañ ci and ak yeen ba mu mat sekk ci carton ci amadou bamba khadim khadim.